Abdoulaye Bopp Yalmin Nafio. jokko jël El Hadji Mouhamadou bi tey maa ngi fi di la gërëm di la sant am mbégte lool feegwaat ak yéen yow ci suba teel gi. Bismillah. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci parti politique yi yéenekaay bi ne bu ñu deful ndànk ci ndaw ñi la fas yéene mujjee ndax li tàmbalee nuyoo si bokk na ci Abdoul Mbaye njiital acte am na ndaw geneen gu ko wutu ci partem di Ibrahima Thiam ci jamono joo xamante ne Moustapha Niass mu ngi ci yoonu jël AFP jox ko ndaw ñi mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien Ibrahima Bakhoum am ci taxaw seetlu analyste politique bi jàpp ne daanaka ndaw ñeek seen discours dafa méngoog fu jamono toll looloo tax mun nañu xaar ay coppite ci li nga xamante ne mooy politique u Sénégal yéenekaay bi di Les Échos ne ci politique beek Ousmane Sonko war a àkki ji ci assemblée nationale jàkkaarloog député yi laaj ak tontu fas yéene dox seen diggante daañu àddu ci tolluwaay réew mi ci jamono joo xamante ne député yi féete ci kujjeeg politique bi ñenn ci ñoom xam le ne duñu toogandoog Ousmane Sonko ci assemblée nationale Alioune Souaré jàpp ne lañ ca bëgg a def defuwul ndax du yoon te tamit jaaduwul ay député di du mooyu premier ministre assemblée nationale dañ fe war a toog ngir déglu ndax député yooyu le askan wi ñoo leen fal mu ngi ci yéenekaay bi di Les Échos yéenekaay bi di Tribune xëy duñu tegtalaat yi tamit lu aju ci wàllub yoon Simon Faye mi ñu déglu yéenekaay bi ne tey ji sax daañu xam ëllëgam fu mu mujjee gannaaw buñ ko tegee loxo bokk na ci xamle ne page Facebook bi waral coow li daanaka xamu ko te gisu ko te itamit ñamu bokk rédaction ba amul kenn koo xamante ne jot na ko publier Alioune Tine jàpp ne kii di Simon Faye place am du dig nañ ko delloo ca rédaction ya Mourtala Seck jot na addu bokk ci coalition ñi ñu duppee ñoo lànk jàpp ne ci jamono ji tegum loxo gi mu ngi bëgg a takarnaase ba tax na nguur gi na ci jël matuwaay deltu ginnaaw ndax li ni mel jëmul kër mu ngi ci yéenekaay bi di Tribune yéenekaay bi di Source A xëy di ñu dégtal lu aju ci mbirum yoon ñoo xamante ne ñu ngi leen di séntu ca digg bokk na ci Mansour Faye di maire bu Saint-Louis yéenekaay bi ne wóolu nañ ko tey gannaaw buñ ko teree fan yi mu génn ci Ndakaaru yéenekaay bi ne am na keneen koo xamante ne mun nañ koo séntu ci kanamu yoon di Bougane Gueye Dany mi ñu jox convocation waaye nag newul ci réew mi yéen cabinet am ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen di séntu ca section de recherche ñaar ci ay taskatu xibaar yéen cabinet Omar Ndiaye ak ki nga xamante mooy Fatima Coulibaly ñaari taskatu xibaar yu Source A TV daañu wuy ji yoon ak i tamit chroniqueur bi di Abdou Nguer yéen cabinet gannaaw kaddu yi ñu yëkkati ci génnub àdduna kii di Mamadou Badio Camara njiital conseil constitutionnel loolee bokk na ci li tax ñu wóolu leen tey mu ngi ci yéen cabinet di Source A yéen cabinet di Sud Quotidien xëy duñu enquêtal gannaaw ndem si yàlla Mamadou Badio Camara jiite woon conseil constitutionnel newatu fi ndax du jur njeexital ci googu lépp conseil ndax recours yi nga xamante ne moom la fa ku jeeg politique bi jot a jébbal conseil constitutionnel mu war a addu ci loi d'amnistie bi yéen cabinet lu ci pexe ndax liggéey ga ca war daañ ko ci amalam déet ndax dina gaawam déet yéen cabinet di Sud Quotidien mu ngi ci amal taxaw seetlu yor gi xër yoru wutali pooru Ndakaaru Waly Diouf Bodiang ma ko jiite xamle na ne tey nañ fi jëlee nañu tasar OFNAC bi de ngir mun a topp ñi nga xamante ñoo jalgati alalu réew mi ci nguuruk Macky Sall ga woon ndax dafa gis ne OFNAC amatu fi njëriñ te buñ ko toppee liggéey gi war ci delloowaat alalu réew mi ci keesu nguur gi loolee duñ ko mun a matal yéen kaabi di yor gi moo ñu ko yëggee l'observateur ne Waly Diouf Bodiang yemu fa xamle na ne OFNAC bi le nañ ko fi jëlee waaye nag sàkku na ci ki nga xamante mooy Serigne Bassirou Gueye ma ko jiite ñu jëlee ko fi ndax du topp kenn ci waa APR ba tax na liggéey bi sooxe boobu léegi Waly Diouf Bodiang moo ni waxee yéen kaabi di l'observateur xëy wax ci tamit officier gendarme bi di Ibrahima Dramé mi yoon toppee menace de mort yi nga xamante moom la jotoon a yëkkati jagleel ko général Moussa Fall ba ci colonel Abdou Mbeng ak Cheikh Faye yéen cabinet moom Ibrahima Dramé moomule doonoon officier gendarme xamle woon ne dankafu na tëkku na ki nga xamante mooy général Moussa Fall xamaloon ko ne raje ngama ca gendarmerie waaye xamal ne dootoo amati jàmm dootoo amati itamit loo xamante di nga am lu la metti noonu la ko xamle woon ba tax na loolee tax yoon teg ko loxo ba léegi di gëstu mbiram yéen kaabi di las xëy duñu gëstul mouvement Y'en a marre am na njiit lu bees Thiat lay wuyoo moo fa wutu Alioune Sané yéen cabinet am na sasuré moom Thiat mi jot a yëkkati ay kàddoom fan yi dankafu nguur gi ci lu ñu duppee loi d'amnistie ak yeneen ak jafe-jafe yi réewum Sénégal di dund saay su ne mu koy joytul askan wi yéen bi di ñu yeggee Thiat Le Soleil ne bu doonoon daanaka la ñuy góob ñu ne Sénégal góob na lu bëree bëri
ci juróom fukkeelu salon goo xamante ne invention ca Genève lañ ko duppee ay médaille la fa Sénégal jëlee am na fa juróomi médaille or ak ñeent yoo xamante ne ay félicitations tukkee ci jury ba ak benn médaille yu xaalis argent maanaam ak bronze yéene kaa bi di Le Soleil ba ñu ko yëggee ndam gi ni mel nag tax na jaru ngi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi di docteur Abdourahmane Diouf xam le ne lii yaakaar mun na am ci ndawu Sénégal ndax daanaka def nañu seen kéemtalaay kattan ba Sénégal ràññeeku lool ci googu lépp ndaje bi Genève mu ngi ci yéene kaa bi di 24 heures Ousmane Sonko premier ministre xam le ne ci lu yàggatul nguur gi dina jël dogal ngir mun a indi saafara ci jafe-jafe xale yi bokk na ci xale yi taxawalu ci mbeddu Ndakaaru faw ñu wut ci pexe ndax du ngeneel jafe-jafe yeeg ñàkkum kaaraange mun na leen caa dab ba tax na Ousmane Sonko premier ministre waxee ni yéen kaa bi di enquête xëy wax ci wàllub liggéeykat yi bari na lu ñuy salfaañe seen ak yelleef ñu bari ñu lu leen di dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay ci anam yu dëppoo ak yoon Cheikh Diop njiital CNTS FC jàpp ne ab délégué daanaka buñ ko buggee dàq faw ñu am càkkuteefu inspection du travail bokk na ci licenciement yu bari yéen cabinet loolee sax jur na ñaxtu ci jamono ji yéen cabinet Le Quotidien xëyee conseil national à la sécurité alimentaire ka ko jiite woon di Jean-Pierre Senghor yéen cabinet ab note gu jógee ca primature moo wone ne dàq nañ ko fa loole nag doon lu yéeme lool mu ngi ci yéen cabinet Le Quotidien ci xëtam bu njëkk yéen cabinet d'évidence xëy duñu dégtal ministère gu ñu dénk wàllu bitim réew yéen cabinet département la gu am jafe-jafe ci kilifteefu Yacine Fall lu mata saytu la yéen cabinet Walf Quotidien xëy di ñu tàggee Moustapha Diop ñu ràññee ko lool ci wàllu théâtre façon ci daaray Kocc yéen cabinet démb la génn àddina bokk na ci Gelwaar ñu gën ko ca ràññee lool yéen cabinet ci wàllu cinéma daanaka façon na ci yéen cabinet comédien ba dem na Moustapha Diop dem na Baye Wetaay ci géewuk cosaan ak aada yéen cabinet l'info xëy di ñu dégtal wàllu développement territorial solution bi nga xamante ne ànd nawle indi nañ ko ca mu ngi ci yéen cabinet di l'info Vox Populi xëy duñu dégtal mission ak pôle territorial yeeg acte 3 acte 4 de la décentralisation jàmme signaté njiital ADL jot na ci indi àndam taxaw seetlu xam ne Sénégal mënut a suqaliku fekk doole lu ñu suñu gox yi bokk na ci yéen cabinet di Vox Populi ne Ngagne Mbaye ab doomu Sénégal la marchand ambulant ca Sao Paulo foofee ca Brésil lañ ko boomee ba lu fetel lañ ko dóor yéen cabinet di Libération di ñu dégtal section de recherche mi ngi amal gëstu bu yaatu gang bu mag la jot a teg loxo ci wàllu drogue cocaïne am na ci benn malien goo xamante ne ca Kër Massar la basé wu yéen cabinet la mu amee woon ci wàllub ñoll takku na lool yéen cabinet ci wàllub yoon nag jot naa teg loxo Fatou Mbaye ñu gën ko xam ci Mbodja Mbaye yéen cabinet kaddu yu mu jot a yëkkati fan yi ñu weesu doon sàkku ci góor ñi ñuy bégal seeni soxna ci néegu sëy yi yéen cabinet kaddu ya ëpp ba jéggi dayoo wëddul ay kàddoom ba tax na ñu jëli ko ci saasi yóbbu ko ca kanamu yoon moom Mbodja Mbaye laaj daal di sampu ana fu muy mujjee daan ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo El Hadji Mouhamadou Bité. jërëjëf Abdoulaye Bob. yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.